asalaamaaleykum mbokk yu ñuy topp ci Saabal TV noo ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax ci safoo gi tey la àllarba ñaar fukk ak juróom benn fan ci weeru koor yema fukk ak juróom ñaari fan ci mai benn waxtu jot na sënkam ci Saabal TV bu ngeen taaxaroon dikk ak yéen ci xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fës ci xibaar yi bokk yi ñett nit ñu faatu barki démb bu yemook altine fukk ak juróomi fani mee ci feeñ yi amoon fépp ci réew mi ay nit jële ci ay gaañu-gaañu yu metti lool lii lépp nag li ko waral di ay yëngu-yëngu yu amoon ci weeru mars atum ñaari ji nekk ñaar fukk ak benn muy loo xam ne nag indiwul jàmm lu duli jàmmaarloo ak kujje gi ak yenn ci kuréel yi dox jàmmoo di kàddu yu ki fi toogal Amnesty International fii ci réewum Sénégal di Seydi Gassama yëkkati dina ko teewlu ci biir xibaar yi jigéen ñi langue politique bu APR itam bu Macky Sall xamle nañu ni teg nañu ak doxal ci fépp ci réew mi mu tudd nag jàmm gën fitna di aw sémb nag jëm ci fesal waxtaan ak sàmm jàmmi Sénégal gannaaw ndajam ubbiteeg kuréel gi ci jamono yi fitna politique ci réew mi nee nañu dañoo bëgg lotaabe ab doxantu ngir yeete ci jàmm ak waxtaan di li APS xamle. Cheikh Tidiane Lam di luñutukat bu mag bu ndoxalu ko wàllum yoon def na ay leeral gannaaw ay wax yu ñu tekk ci deram ci biri Sonko ak Adji Sarr luñutukat bu mag bi nag bu ndoxalu ko wàllu yoon gaaw na génn ngir joxe ci ni mu ko waxe ay leeral naka noonu itam Cheikh Tidiane Lam di wax ni ay nit ñuy yàq der tax a jug ñu ngi wër di wax. mbokk yi lii mooy tënkub xibaar yi bu nu ko teqar ñi ak yeneen i ponk dinañ ci toftal xibaar yi tàggat yaram yi mooy bural xibaar yi bu ngeen taxeeloon ñu yaatal ko nu mu gën a yaatoo Xaadim Bamba Daawar moom laa feggoo ci xarale gi. jërë ngeen jëf mbokk yi nuyuwaat leen gërëm leen bu baax nu door xibaar yi ak lu soxal mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko kenn ci ay layokatam di maître Youssoufa Camara di xam leen ni Ousmane Sonko saa su jotee kayit wi koy woolu nun ay layokatam dina ko digal mu dem wuy ji ay kàddoom nu teewlu ci Dame Bamba Dieng. mbir mi dàqaat nañu ko ndax ki ñu tegi tuuma ñëwul bi ko sunu bokki taskatu xibaar yi média laajee ci loolu. maître Youssoufa Camara kenn ci ñi koy layal lii la tontu lépp a ngi aju ci li ki ñuy layal di jot mu yokk ci ne tu Sonko jotee kayit wi koy woolu nun layalkat tamit dinañu ko digal mu dem layalkat bi waxaale ne kàddu gu mujj gi mi ngi aju ci farabu sigi coor moom Ousmane Sonko mooy xool ndax dégg ngeen ko mu wax ne dootul topp ndigalu yoon ndax kenn sàmmul ak xam ak yelleefam su ab ate amee kenn du ko bàyyi mu dem ca na mu ko soobe te loolu jaaduwul mu dolli ci ne Ndeye Khady Ndiaye wuyu ji woon na ci suba delluwaat na itam këram kenn ñagul këram te itam kenn bundu xataalu ko atekat bi yokk si ne Ousmane Sonko musula bañ a wuyu ji waaye sart yi mu teg dafa leer saa suñu ko wooloo dinañu wër këram lu toll ci 3 fan dañu koy fitnaal di toj weeruk daamaram jàpp ko dugal ci geneen daamar kaaraangeem kenn du ko wattu Dame Bamba Dieng ngir Saabal. di ko jaajëfal bu baax Dame Bamba Dieng dañuy desandi sax ci lu soxal mbir moomu ba tey ak xew-xew yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci fan yi ci biir réew mi kii di Seydi Gassama moom àdduna ci waaye itam boole ci di artu takk der yi ci fitna yi teg ci kaw askan wi nu teewlu ci Abdoul Ahad Mbaye. ñaari nit faatu nañu bërki démb yemook altine fukki fan ak juróomi mai ci feeñ yi amoon ci réew mi yépp am ñu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu metti lool lii lépp nag li ko jur mooy yëngu-yëngu yi amoon ci weeru mars atum 2021 muy loo xam ne indiwul jàmm lu dul ay jàmmarloog ku jéggi ak yeneen i kuréel yuy jàmmoo di kàddu yi ki fi teewal Amnesty International Seydi Gassama ndawal Amnesty International nee na noteel ak xoqutal daa gën a fés ak ay nit yu dolleeku ak jumtukaay yu yées Seydi Gassama joxoñ na itam baaraamu tuuma yeneen sart yi ñu jëmmal ci réew mi ngir not ak jëfandikoo yoon ngir jaay doole muy loo xam ni fi mu toll nii jéggi na dayo lool bees xoolee 4 fukki at yu mujj yi ki doon jokko ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal. Abdoul Ahad Mbaye jaajëfal ko bu baax nu weel xibaar yi wax ci lu soxal kuréel gi nga xam ni jigéeni APR yi ñoo ko taxawal tuddee ko jàmm gën fitna li ko sabab nu teewlu ci Faysal Jaxate
kon mi ngoog jigéen ñi langu politique gu APR gu Macky Sall xamle nañu ne tekk nañu ak doxal ci fépp ci réew mi jàmm gën fitna di aw sémb jëm ci fësal waxtaan ak sàmm jàmmi Sénégal ginnaaw ndajem ubbite kuréel gi ci jamonoy fitnay politique ci réew mi nee nañu dañoo bëgg lootaabe ab doxantu ngir yeete ci jàmm ak waxtaan di la APR xamle. doxantu boobu dina tax ñu lootaabe jëmmal ak gunge soppe yi ak kilifa yi lang gi ci gox yi di lañu xamle ci ab bataaxel njiitu jàmm gën fitna ne nanu danoo bëgg defar ak kuréel gu taxaw ci waxtaan ak diisoo barabu waxtaanukaay yi xalaat ak weccante ak askan wi rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal jaajëfal ko bu baax Serigne Faysal Jaxate ba tey nu wax ci lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr kii di Cheikh Tidiane Lam di ab luñutukat bu mag ci wàllug ndoxalu ko yoon muy indi ay leeral ci kàddu yoo xam ni dañ ko teg ci kawam nu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall ci leeral yu gën a yaatu. Cheikh Tidiane Lam di luñutukat bu mag bu ndoxalug wàllu yoon def na ay leeral ginnaaw ay wax yu ñu teg ci dërëm ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr luñutukat bu mag bu ndoxalug wàllu yoon gaaw na génn joxe ay leeralam naka noonu Cheikh Tidiane Lam di wax ne ay nit ñu yàq rek tax a jóg ñu ngi wër di wax kàddu yooyee ñu ngi wax ci lu tegewul yoon jëm ci nañu toppatoo way ndare Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci biir waxtaanu tënk ginnaaw ab liggéeyu saytub doxalinu ëttu attekaay bu Ndakaaru ci weeru saawiye atum 2023 di ay leeralam man maay taxaw di leeral ne wax yooyu waxuma ko tegul fenn te wax yu ñu soppi la may leeral naka noonu ne laalewuma benn yoon biiri way ndere woowu la nekk ci kanam yoon di kàddu yi Cheikh Tidiane Lam ci kàddu gi na koy jëng saabal soxna Fatou Gueye Fall jaajëfal ko bu baax nu jeexal lu soxal xaaj bu njëkk bi ak tiis wi nu yeewoo démb muy génn ko àdduna Cheikh Bekay Kunta mi nekkoon xalifab Njaasaan Serigne Cheikh nag bu Sidi Maxtaar Kunta moom moo ko fa wuutu mooy xalifa bu yees bu Njaasaan nu teewlu ci leeral yu gën a yaatu ak soxna Sukayna Gueye. kilifa ak diine gi Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta samp nañu ko ci boppu Njaasaan ci altine ji fukk ak juróom-benni fani mai atum 2023 kon léegi mooy juróom-ñetteelu kilifa gu Njaasaan mu wuutu Cheikh Bekay Kunta mi nga xam ne moo nekkoon ci kilifteef gi te wuutu woon juróom-benneelu kilifa ga woon Alaaji Maam bu Mamadou Kunta mi làq woon di béer ñeenti fani novembre atum 2023 te amoon juróom-ñetti fukki at ak ñeent kilifa gu yees gi Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta mi ngi toll ci juróom-ñeenti fukki at ak ñeent mu doonoon it liggéeykat ca barabu kaaraange ci wàllu fafalnaaw ci Afrique ak ca Madagascar mu nekkoon seen mbokk Sukayna Gueye ngir saabal mi ngoog soxna Sukayna Gueye di ko dellu di ñaanal sunu kilifa diine googu sunu borom dolli ko njëggal ak yërmande di ko jaal mboolem umma islam bi rawatina mbokki Njaasaan yi kon mbokk yi lii moo nekkoon xaaj bu njëkk bi bu ngeen taxeeloon di ko gën ci ñaareelu xaaj bi benn ponk la soxal muy xibaar yi tàggat yaram yi gannaaw bàkk bi lay doon. Sabadoon.com xibaar yi tàggat yaram yi. mi ngoog bàkk woowu moo ñuy dugal ci lu soxal xibaar yi tàggat yaram yi xibaar yi lañu ci àndal sëñ Baara gannaaw bu ñu la nuyoo di la jaajëfal bu baax nu bàyyi la kon nga yaatal li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. Sëriñ Hamsatou Fall noo ngi lay fay ab nuyoo tey nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ngi topp saabal tomb ne dafi taataani seeni xibaar ci làpp wolof xibaar yi tàggat yaram yi dara koy dooree ak lu soxal Coupe bu Sénégal amal nañu tànn ko ñeenteelu xaaju cëppaandaw li nii la tëddee gaawu ñaar fukki fani mai Tëngéej football club mooy daje ak Demba Diop football club bu Mbour dibeer ñaar fukk ak benn fani mai Casa Sport mooy daje ak Waldan bu Thiès stade bu Mbour mooy daje ak Port Autonome bu Dakar Jaraaf di daje ak Njàmbur bu Louga bu ko defee ñu wax ci lu soxal sëñ Hamsatou Fall jongante waaday Europe yi ñeel xaaju cëppaa ndaw li kon léegi leer na Inter Milan mooy bar gi njëkk a dem ca cëppaandaw la Inter nag
moo dóor démb ci jogante gi 1-0 la dóor Milan ginnaaw bi mu amee ndam ca jogante gu njëkk diggam ak Milan 2-0 kon Inter tey lay xam kan lay dajeel diggante Real Madrid ak Manchester City kon tey bu soobee yàlla bu 19:00 waxtu jotee Manchester City ak Real Madrid ñooy daje ci jogante gu njëkk ñu fàttali ne ñoom ñaar dañoo tëwoon ku nekk dugaloon sa morom benn. ñu wax ca national 1 bu réewum France ñoom sut Fall ñetteelu raw gàddu ga doomu Sénégal bii di Habib Beye bokk na ci ñetti tàggatkat yi ñu tànn ngir ñu nekk tàggatkat yi gën a xereñ ci at mi moom saa Sénégal bii di tàggat barok Red Star baram gi moo jël ñeenteelu toogu ci toftalek bari ca raw gàddu gu njëkk gu France tànn nañu ñi xëccoo kuppekat bu gën a xereñ ci at mi saa Sénégal bii di Habib Diallo nag te def na jongante yu baax dugal 20 bit bokkul ci ñu tànn nañu Mbappé ak Lionel Messi ci limte gi nu jeexal xibaar yi tàggat yaram yi si Hamzatou Fall lu soxal saa Sénégal bii di Sadio Mané day jóge Bayern Munich bu nu sukkandikoo ci yenn caabal ya nekk tugal bu jogante yi jeexee lay doon bu soobee yàlla kon si Hamzatou Fall lii mooy li fi jotoon a ruus ci ay xibaar yi tàggat yaram nu ñu ko doon jot lii di leen dig daje yeneen jotaay xibaar ndeem soob na yàlla. mi ngoog Xaasi Baara Gueye ci xibaari tàggat yaram yi jaajëfal ko bu baax a baax balaa noo yëkkati jotaay bi kon mbokk yi nu dikk ak yéen ci benn xibaar bu nu fi dab muy lu soxal jàmmi réew mi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yabaloon ay ndawam ca Macky Sall ngir ñu jébbal ko bataaxelam bi mu mujj def ci korite gi moom Serigne Mountakha Mbacké nag tey la gën a dogu ngir ñu sàmm jàmm ak déggoo gi am ci biir réew mi loolu nag tax na gannaaw yëngu-yëngu yu ñu seetlu fan yi ci Sénégal moom kilifa ko yoonu murid gi yabal na ay ndawam dem ci talaata ji ca njiitu réew ma Macky Sall muy lu am solo sëriñ bi yabal ngir ñu jébbal njiitu réew mi Macky Sall kaddu yi mu mujj yëkkati moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci korite gi njiitu réew mi nag dalal na leen démb ci njënde la muy Cheikh Mouhamadoul Bassir moom sëriñ Abdou Khadir Mbacké di farbab xalifa bi ak Serigne Youssou Diop njiital Hizbu Tarxi Alhaji Mbacke yu fay ak ñeneen ñi ci jëwriñ ca ba ndaje mi jeexee nag Serigne Youssou Diop dikkaat na ci jubluwaayu yitte ji leen Serigne bi yónni woon xam leen na ni ab bataaxel la bu jëm ci sàmm jàmmi Sénégal fexe ba dal am fi fàttale na itam ni ca xew-xew yi mars atum 2021 ya itam Serigne Mouhamadoul Mountakha moo doxoon tànki jàmm diggante Macky Sall ak kujje gi bataaxel boobu la Serigne bi yónni woon Cheikh Mouhamadoul Bassir ak ñi mu àndaloon ca njiit réew mi Macky Sall ngir jàmmi réew mi mbokk yi kon nu jaajëfal leen bu baax ci ànd gi ngeen àndoon ak Sabadoul Tomb nekk ci xibaar yi dig leen daje kon yeneen xibaar dem sopp na yàlla di jaajëfal mboolem ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yembu Serigne Khady Bamba Daara moo fare woon ci xarale ki fekk woon ak soxna Nogay Jeng ci lotaabe gi jaajëfal leen bu baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi nu yéen jàpp